bismillah alhamdulillahi alladi xalaqa al insaan wa allamahu al bayaan. ñu ngi sant yàlla bu baax mi nga xam ne moo bind nit jàngal ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi ñuy diglu, ñu ngi ci wàllum teggin yu aju ci ñaari waajur. teggin day loo xam ne dañ koo sàkku ci lépp loo mën di def rek faaw nga cay sàmmante ki teggin bu fekkee bëgg nga loolu taaru. donte da ngay bind rek dañuy bëgg nga sàmmante ci ki teggin. kon teggin yooyu ñaar ñi nga xam ne ñoo la meññi, yàlla jaarale la ci ñoom ñaar, dëgg seeni teggin war naa bokk ci yi nga gën a sàmm, yi nga war a gën a bàyyi xel. mbokk mi, kon pour nga sàmm teggin yi aju ci ñoom ñaar, dangay fexe ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne buñ demee ba mënal seen bopp dañuy fayee lu rafet lu ñaaw. ku leen masa defal lu rafet ñu fayee ko lu bon. dangay fexe kay bokk ci ñi nga xam ne soo leen defalee lu rafet buñ lay fay dañ lay fay lu rafet na moom, wala ñu fay la lu ku gën a rafet. loolu li la ci dimbali mooy ngay fexe ba di yittewoo sa ñaari waajur fonk gën la fonkoon, koy di bàyyi xel bu baax ba ngay ndaw, waaye di bàyyi xel cofeel gi amoon ci yow. def ne sam xel jàpp ne ñoom ñaar dara yitteelu leen lu dul rek ñu gis sa avenir, gis la ci kanam nga nekk góor wala nga nekk nit koo xam ne dangay am njariñ lool, amal ko sa waa famille, waaye amal ko ñëpp. doon ko xam dangay tedd lool. moo tax sa ñaari waajur loolu rek lañuy bëgg, nga doon koo xam ne daanaka yaay gën ñëpp ci kaw suuf. moo tax nga war di bàyyi xel bu baax seeni conseil yi lay jox, di ci jariñu bu baax. que boo ciy jariñu ak booy bàyyi xel seen conseil yi lépp rek nga teg ko ci sellal, waaye teg ko ci bëgg, waaye bu ko teg ci leneen. ndax ñoom ñaar day ñaar ñoo xam ne ñoo la jiitu ci àddina, gën laa xam pexey àddina, gën laa xam coonee àddina, gën laa xam lépp loo xam ne dafa aju ci mbiru àddina. ndax ku la mag ëpp lay sagar. kon moo tax seeni conseil ñoom ñaari waajur bul ko di xeeb, dee ko jël di ko jariñoo sa àddina, moo xam sa mbiri àddina la ak sa mbiri àllaaxira. jëriñ kase la lay defal insha allahu taala. bokk na ci teggin yi nga xam ne boo màggee war nga koo bàyyi xel sa diggante ak sa ñaari waajur mooy ngay topp seen ndigal. ndax kilifa lees yi topp ndigalam. ñoom ñaar ki gën a jege ci nit ñi ci yow mooy sa ñaari waajur. kon kay faaw nga war a di topp seen ndigal, ngir benn seen cofeel bala doolee ko ci yow. ndax nit ki booy topp ndigalam, bu la waxee nga def, bu la teree nga bàyyi, day tax mu gën laa bëgg. na day xam ne yow mi jox nga ko cër, day xam ne yow mi dëgëroo bopp. day tax moom it nga mën a fàggu ngërëmam. seen ngërëm mooy boo ko amee rek ngërëma yàlla daal di taxaw. yàlla ñu yàlla may ngërëmam, may ñu suñ ngërëmu ñaari waajur. day tax moom it nga mën a dund gu neex gu dal. ndax sa ñaari waajur feek yaa ngi jàppale ñoom ñaar cofeel rek lan la ëmbal, seen xel mi ngi dal ci yow. foo leen gisee rek kontaante lañuy amal ci yow. dëgg day tax sa dund mën a neex. mais fekk seen ñaari waajur moom foo leen xoolee daanaka dañuy dum mooyu, fon la gisee di la wax loo xam ne doy na waar. ndax mere la dëgg ak koo mën a doon sa dund du mën a neex. ndax deret dafay day loo xam ne daanaka li leen jig rek mooy ñu nekk ci jàmm. mais fekk ñu ngi wutanteeg wanante ginnaaw rek faaw rek am ñu koy yëg ci ñoom. bokk na ci teggin yi nga bañ di toog ci kawub sees wala kawub lal fekk sa ñaari waajur ñoom ñaar ñi ngi taxaw, wala kenn ci ñoom ñaar mi ngi taxaw.
loolu moom bu du woon ñoom ñaar rek sa kilifa waroo koo def. sa kilifa kay waxtu ne da ngay fexe mu lay féete kaw yow ngay féete suus, loolu mooy li la jig yow. moo tax comme transport yi oto tata yi ak yeneen yi nga xam ne daal dañuy yëngu ci wàllum dem ak dikk bi, léeg-léeg boo ci duggee war ngay bàyyi xel bu baax a baax mag ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ca biir. du force waaye dafa bokk ci teggin boo duggee ci tata wala nga dugg ci leneen lu mën a doon daal ci transport yi, dëgg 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 soo toogee gis am mag moo xam ne dafa taxaw, war nga ne ko maam wala sëñ bi wala soxna si ñëwal toog nii. loolu day teggin lool, waaye bàyyi mag ñi taxaw ak taxaw na mu mettee yow nga toog, loolu duy teggin. yow it bu fekkee yàlla dafa dogal xëy na place am fekk da am ko ci toogoon jug comme ni muy baaxoo di amee, nga gis ay yeneen mag bu li njëkkante dafa toog, fekk mag ñaa ngi taxaw seen xel rek ma ngi woon ci place boobu, mais ngay njëkkante ci toog, yooyu moom it kiiwut. woo leen na leen mag place nga ne nga demal toog, loolu mooy teggin. rawatina ak bu fekkee sa ñaari waajur la. kon sa ñaari waajur moom it da nga war di bàyyi xel ci teggin ci foo leen mën a nekk, ci ba ci toogin rek da nga ko war di bàyyi xel, waaye yëmu ci ñoom ñaar nii rek, ci ñëpp képp koo xam sa kilifa la da nga war di fexe rek waxtu wu ne ngay suufe moom mooy féete kaw. sa ñaari waajur saa yoo nekk ak ñoom na nga fexe ba sàmmoonteeg lépp luy teggin, toroxlu bu baax a baax fépp foo xam ne nekk nga fa, moo xam da ngay def conférence wala da ngaa nekk ci leneen lu mën a doon ci biir àddina yi. sa ñaari waajur bu ñëwee rek na nga fexe ba lépp luy teggin rek na nga ko feeñal seen kanam ak ñoo mën a toogal. bu ñëwee moom na nga bàyyi xel li diglu seeni wax, moo xam ci kër gi la wala feneen la. junñi yi lay junñi moom it nga fexe ba di ko dégg. bu fekkee na lay sant dara waxloo ko ak lu la ko mën a waxee, nga fexe ba jéem a xam lan lay wax, sonn ca pour xam lan lay wax. am na waajur yoo xam ne léeg-léeg dañuy jëfandikoo di la tàggat ci wàllam xel, di la junñ wala di la wax ay mbir yoo xam ne xëy na mën naa bañ a doon kàddu isaara yooyu ñu lay def moom it léeg-léeg ak mbir yi ñu lay bëgg a wax te duñ ko jaar ci kàddu, loolu lay am léeg-léeg ci yenn mag ñi. nga fexe bay sonal sa xel mi di ko comprendre pour lu la wax rek nga mën koo xam automatiquement, fekk lu nu war a def la nga def ko, lu nu war a bàyyi nga bàyyi ko ci sens. fexe ma booy wax ak ñoom di wax ak ñoom wax ju toroxlu, wax ju dal, lu am solo, mais di wax ak say ñaari waajur mel ni kuy wax ak say doom, ba ci say doom rek puuroo wax ak ñoom mel ni kuy wax ak ay mala laay wax. kon ngeen baal ma, may wax day dal, wax ak ñoom wax ju dal gu teey gu nooy. booy wax ak ñoom di jëfandikoo baat yoo xam ne baat yi gën a rafet, baat yi gën a sell. booy wax ak say waajur lu jar a bàyyi xel la baat yi ngay wax. bi ci ëpp solo mooy nga fexe ba doo yëkk sa kàddu mu kawe seen kàddu. sa ñaari waajur bu ñuy wax da ngay xool ñoom fi ñuy waxee fa niveau ba toll, kàddu ga fa mu toll nga wàccee yow sa kàddu mu féete ko suuf, comme ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalee, alquran wax ko. kon yooyu yu ñu war a bàyyi xel la moom ci teggi ni. kon incha allah ñu yem foofu rek ba subaak jàmm ci beneen leçon. fii lay amee ci groupe daaray xam-xam Nurul Xadim ak seen soppe incha allah. jërë ngeen jëf ba subaak